asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu waa waañu mami ñu ñëw ak yéen di leen nuyu di leen ziar di leen jox seen wàccuwaay bu baax a baax a baax a baax waaw tey ñu fas yéene ñëw ak yéen nag sunu poisson au four waa bu gaaw bu ànd ak salade ak crudité waaw mu ngi noonu dem naa marché jënd naa samay oraate waas ko ba mu set raxas ba mu set daal di koy piqué nii waaw piqué ko ak laaj ak persil ak kaani ak xorom waaw mariné ko tamit ak limon waaw def naa ci limon ak tuuti huile d'olive parce que ci four bi laa koy def mu ngi noonu loolu daal laa ko piqué ba mu saf sàpp piqué rax naa ko nag depuis ci suba dugal ko ci frigo maa ngi koy soog a génn nii pour cafka bi dugg si biir bu baax a baax waaw samay poivron ngi noonu waaw sama concombre sama tomate fraîche sama salade sama limon ak samay ñama-ñama samay épices a ngi noonu waaw bi oignon vert la bi coriandre la dina am poobar ak xorom ni sama épice bi à base de soble ak laurier ak carotte dinaa soxla tuuti moutarde sama diwlin bu muy frité sama pomme de terre ak sama sauce soble dina am xorom tamit kenn du ko fàtte kaani ngi ne si ginnaaw huile d'olive ngi ne ak sama aceto waaw mu ngi noonu mu ngi ñëw génn léegi damay tàngal sama four def ko 250 degrés pour 30 minutes à 40 ñu xool mu jën bi mel incha allahu rabbi waaw mu ngi noonu maa ngi ci seeni frite nag sama pomme de terre waaw daal di ñëw nag dugal samay jën nag léegi ci four bi nag waaw ak waa waañu mami di leen wax bu leen fàtte di abonné di partager di aimer suñu vidéo waaw mu ngi noonu étalé naa samay jën dugal naa ko def naa ci sama huile d'olive mu ngi noonu léegi damay xaar fii 30 à 40 minutes benn côté bi day xonk incha allah après ma daal di ëlbati beneen bi yu neex yu saf waaw bu amul benn diwlin mu ngi noonu fii naa sama pomme de terre ba pare léegi damay saaf sama soble damay togg sama soble yam rek waaw sama soble nii léegi lii am na poivron vert am na kaani am na bu jaune bi am na laaj ñu noonu léegi lii sama oignon vert la ak sama sedano bu wow bi mooy sama épices yi ak fret moo la bi léegi lii sama saf-safal bi la à base de laurier ak carotte ak soble waaw am na poobar def naa ci tuuti poobar def si tuuti xorom mu ngi noonu léegi nag moom laay fas yéene mélanger nii moutarde bi ak vinaigre bi moom laay mujjee sinon dafay tax moutarde bi moom laay mujjee noonu léegi mën na am ñor balox moom mu koy yemale rek soos séeréer bi lakk jën bi duma bëgg muy ñor mu koy yemale rek mu ngi noonu def naa ci sama tuuti moutarde def sama sauce huître bi tuuti mu ngi noonu léegi dama koy yëngal def sama vinaigre parce que bëgguma mu ñor xaw man nii laa ko bëggee waaw lakk jën moom bëgguma def mu ñor xaw xëy na sët waaw comme ni ma leen ko waxee woon seen lakk jën a ngi noonu gis ngeen ko première partie bi ñor na xom xonk cóor waaw macha allah samay ñëw daal di koy ëlbati daal di defaat beneen partie bi ay 30 minutes rek la nag waaw mu ngi noonu ëlbati naa yëpp nag léegi mu ngi noonu dama koy dugalaat pour ay 20 minutes yooyu rek 20 à 15 minutes yooyu rek ñu xool incha allah yàlla waa ñoo mi seen lakk jën a ngi noonu macha allah c'est poisson au four mu ngi noonu commencé nañ ko ci bisimilah àggale ko ci alhamdulilah mu ngi noonu liñ soxla woon yëpp jox nañu ko mu ngi noonu neex na léger waaw amul dara loo nga xamante ni rek da lay sonal ci biir mu ngi noonu leen wax bu leen fàtte di aimer di abonné di partage suñu vidéo ak waa waañu mami leen jaajëfal saa su nekk waaw mu ngi noonu seen lakk jën a ngi noonu de waaw te gis leen ba mu neex leen